أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين mbokki jullit yu tedd yi rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay déglu seen bi ñuy tuddee Xamle SN TV seen mbokk Mouhamed Thiam dellusi na ànd ak yéen seen jotaayu tafsirul Qur'an xam ngeen ne ñu ngi taxawoon ak yéen ci fukkeelu aaya ci suratul Baqara te ñu war a commencé ci fukkeel ak benn muy 11e aaya sunu borom doon ñu leeralal ana lan mooy melokaanu naafeq gannaaw boo xam ne jàngal nañu jikko yi ñu xamee jullit maanaam ku ñu jikko yi ñu xamee almuttaqin ñu ragal yàlla waaye gannaaw boo xam ne tamit xamal nañu jikko yi ñu xamee kii nga xam ne mooy kéeféer sunu borom nag doon ñu jàngal jikko yi nga xam ne moom la ñu xàmmee naafeq sunu borom ne wa ida qiila bu ñu waxee lahum ñexel leen bu ñu waxee naafeq yi na leen laa tufsidu bu leen yàqu fil ardi ci suuf si xaaloo ñu ne innama nahnu na ko ñun kat muslihuuna way defar lañ waaye ñun yàquñ bu ñu xoolee aaya boobu ñu jàng yàlla nee na bokk na ci jikkoy naafeq mooy weddi jëf def mbir ba pare mu wér la ne la lii yaa ko def ñu wax la nga weddi ko ndax bu ñu xool dafa am leen suñu borom tere ndax laa gi laayu nëx yu la lan la leen yàlla tere mooy alfasaad muy yàq yàlla def na leen bu leen yàq kon lu leen suñu borom di tere dangay xam ne lii dañ cee nekk moo tax yàlla den ko tere su ko defee nag lan mooy yàq mooy ba ca gën a mag mooy nekk ci suuf si ñàkk a gëm yàlla loolu yàq la soo borom ne leen bu leen yàq ci suuf si ndax ñoom ñu ci kaw suuf te gëmuñ yàlla te loolu yàq la te beneen yàlla waxee ne bu leen yàq ñoom dañoo tontu ne ñoom yàquñ wante dañuy defar te ñoom gëmuñ yàlla kon ñoom benn loolu yàq la bokk na ci yàq mooy nekk ci suuf si ba pare yi tamit ci def ay mooy yàlla bokk na ci yàq ci kaw suuf mooy dëddu doxalinu yàlla ci kaw suuf loolu yàq la bokk na ci yàq mooy dox lépp loo xam ne day jur fitna ci diggante nit ñi loolu yàq te naafeq loolu la seen mbir ndax jàng nañ ne ñoom buñ dañee jullit ñi dañ naa leen ñun yël lañu àndal bu njëyee ko ci jullit ñi tam ca seen mbokk yi ne la ñun dañu sobote rek loolu kon jikko la ci naafeq te ñoom ñu ngi koy def te loolu kon yàq la boo koy dem dëddu doxalin yàlla ci kaw suuf lii la yàlla sant nga def ko nangoo ko def ngay def leneen loolu yàq la kon li yëpp mu ngi ci jikkoy naafeq te ñoom yàlla na leen bu leen yàq ñu tontu nañ ñun yàlla yàquñ dañuy defar xoolal ñaari baati suñu borom jëfandikoo laa tufsidu fil ard qaalu innama nahnu muslihun muy li ñu tudde muqaabala ci balaaqa al fasaadu wassalaahu fasaadu mooy li ma wax lépp loo xam ne day jur fitna kooku yàq la weddi yàlla yàq la naafeq yàq la bokkaale yàq la waaye nag salaahu mooy lépp loo xam ne nit ki daf koy def muy jur yiw bokk na ci tamit gëm yàlla gu wér kooku mu ngi bokk ci salaax muy defar bokk na tamit muy jëf-jëf yoo xam ne jëf ju baax la bokk na ci defar bàyyi bokkaale ak bàyyi mooy yàlla te lii ñu wax yépp naafeq nekkuñ ci ñoom seen gëm yàlla wéru jëfuñ defuñ lu baax ñu ngi bokkaale yàlla ñu ngi koy mooy ba pare ma tontu yàlla ne innama nahnu muslimun ñun dañuy defar waaye yàquñ su ko defee nag nga dégg seen borom moom lan lay tontu sunu borom ne ala dama ne innahum naka ñoom naafeq hum ñoom dong laa wax
al mufsiduuna ñoo di way yàqkat yi te ñoom ñee na ñoom yàqu soo borom ne walaakin na waaye laa yash'uruuna ñoom duñu xam ne ñoom ay yàqkat lañ su ko defee maf'uulam laa yash'uruuna dañ ko asab maanaam walaakin na laa yash'uruuna bi ifsaadihim ñoom duñu xam seen yàq gi xoolal yàlla rek façon waxin bu waxee ndax naafeq yi ba ñuy wax ba ñuy tontu yàlla ba leen yàlla waxee ne bu leen yàq ñoom ñu wéddi na ñoom yàquñ wante dañuy defar ñu def nafyu ak isbaat lan lañ dàq mooy yàq lan lañ saxal mooy ñoom dañuy defar ba pare tawkiit seen wax ji nag ne innama nahnu mufsidun innama nahnu muslihun loolu lañ wax innama nahnu muslihun ñun dañuy defar su ko defee na nga gis yàlla jumla bu mu indi ñeenti tawkiit ba pare toj si indi xarafu istidrak yàlla dafa ne ala kooku tawkiit la ndax xarafu tanbii la innahum mu indi inna xarafu tawkiit indi damiru fasal muy hum ba pare indi xabar ji muy mufsidoo nekk mu def ko muy jumlatul lismiya maarifaale ko ak alif allah ku xam luga al arabiya rek xam nga wax jooju noonu dëgër yi ba pare teg ci itam indi xarafu istidraak muy walakin comme yàlla bam ne ala innahum humul mufsidoona mu ne naafeq doomu mooy yàqkat ndax lépp loo xam ne xeeti yàq la rek naafeq mu ngi koy def soo borom teg si na waaye nag ñoom te ñooy wii dinañ na ñoom yàquñ comme que yàlla saxal na ne ñoom ñooy yàqkat yi te ñoom wii dinañ na ñoom yàquñ yàlla indi xarafu istidraak damaa tax ne waaw ñoom ñu ngi yàq waaye xamuñ ne ñoom dañuy yàq loolu moo tam ne walaakinna laa yash'uruun mara sama borom ne ala dama ne innahum naka ñoom hum ñoom dong al mufsidoona ñuy yàqkat yi amul keneen ku mën a yàq ku dul naafiq walaakinna waaye laa yash'uruun ñoom duñ xam ne ñoom ay yàqkat lañ ba léegi mu ne wa ida qiila su fekkee waxeef na lahum ñeel leen na leen aminu na ngeen gëm yàlla gëm gu dëggu gëm goo xam ne du ànd ak nafiq du ànd ak ngistal kama amana comme ni nga xamee gëmee na ko annaasu nit ñi ñu nam gi saxaaba yi soo borom ne ne bokk na ci jikkooy nafiq saa buñ leen waxee na leen na ngeen gëm yàlla gëm goo xam ne gu set la gëm gu wér gëm goo xam ne du ànd ak ngistal gëm goo xam ne du ànd ak nafiqiya comme ni nga xam ne noonu la saxaaba yi gëmee yàlla gëm gu àndut ak ngistal gëm gu àndut ak nafiq lii la si borom digal nafiq lañ na tontu xaalu ñu daldi wax ñoom nafiq yi ne anu'minu ñun duñ gëm istifham yi istifhamu inkaar yàlla wa istihza maanaam ñoom lu ñuy laaj dañ koy weddi anu'minu bi maanaam laa nu'minu xaalu ñu daldi wax ñoom naafiq yi ne anu'minu ndax ñun dañuy gëm bi maanaam ñun duñ gëm kama amana comme ni mu gëmee as-sufahaa way dese yi ñi nga xam ne seen xel daa manqué soo borom nee na bokk na ci jikkoy naafiq mooy xeeb nit jàpp ne yow li nga nekk moom mat li sa moroom mat nekk baaxul loolu jikkoy naafiq la du jikkoy jullit maanaam ab jullit lépp loo nekk rek mission boo nekk da ngay jaakaar ne lii mooy mission bu baax la sa moroom nekk nga jàpp ne lii dugul lu baax te loolu dal la jullit ñu bari dangay nekk ci benn kata groupe jàpp ne ñii lépp lu ñu def lu baax la waaye say moroom ñoom lañ nekk ñoom baaxul lépp loo xam ne jàppoo nga ko loo mën a andi pour défendre ko mën nga koo andi pour défendre ko waaye lépp lu sa moroom andi loo mën a andi pour yàqu ko mën nga andi pour yàqu ko sama borom ne loolu bokku ci jikkoy naafiq la moo tax naafiq yi ne an nu'minu kama amana sufaha jullit ñii nga xam ne ñoom dañoo manqué ñu mel ni Bilaal ñu mel ni Abdullah ibnu Salaam ñu mel ni Ammar nga xam ne ñoom suñu matoon ñoom naafiq lu ñu wax mu ne ñoom suñu matoon duñ dem di topp ñii nga xam ne duñ dem di topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yonent bi amul dara
ci seen gis-gis ñoom kon ñoom ñu jàpp ne ñoom Bilaal ak ay Ammaar ñooñu ñu manqué lañ waaye ñoom naafeq ñooy ñu nekk ñoo xam ne ñu mat lañ su ko defee soo borom tontu ne alaa dama ne innahum naka ñoom naafeq hum ñoom laa wax as-sufahaa ñoo di way dese soo borom na déedéet dese kay yéen ñii ngi ay naafeq yéen a ko def yéen ñi nga xam ne yéen a mën a bàyyi seen borom bi nga xam ne moo leen bind ngeen bañ na di ngeen ko topp bañ na di ngeen ko gëm dem toppi ñeneen yéen kay yéen ñu manqué waaye su ngeen matoon da ngeen di topp seen borom bi nga xam ne moo leen amal te fekk amutoon fekk amu leen xoon moo tax gis nga jumla gi ni ko seen borom taw ci tee xaatee ne ala innahum humu sufahaa moo tax suñu borom ne ala dama ne innahum naka ñoom naafeq hum ñoom dong laa wax as-sufahaa ñu ngi way dese yi walakin waaye laa ya'lamuuna ñoom duñ xam loolu soo borom ne dese kay ku manqué kay mooy naafeq te ñoom witti nañ ne ñoom manqué wuñ soo borom ne walakin laa ya'lamuuna waaye ñoom xamuñ ko nañ xool aayaat yi nga xam ne moom lañ jàng aayaat bu njëkk bi sunu borom daf koo jeexale ci walakinna laa yash'uruun aayaat bu ñaare bi mu jeexalee ko ci walakin laa ya'lamuun bu njëkk mu ne walakin laa yash'uruun bu ñaareel walakin laa ya'lamuun ndax lu tax bu njëkk bi mu jeexalee ko ci laa yash'uruun bu ñaareel bi mu jeexalee ko ci laa ya'lamuun ndax fasaad mu yàq dafa nekk mbir moo xam ne nit mën na koo laal mara sama borom ne ñoom dañuy yàq te yàq goo xamante ni buñ bàyyi woon xel lu tuuti danañ xam ne ñoom ci yàq lañ nekk moo tax mu jeexalee ko ci laa yash'uruun waaye mën nañ koo xam waaye nag iman nag mbiram xol la balaa ngaa xam ne nit ki gëm na wala gëmul il faut mu def yenn action nga doog a xam ne kii iman mu ngi ci moom wala iman nekkul ci moom comme que mbiram xol la ay moom la koy xamal moo tax suñu borom jeexalee ko ci walaakin laa ya'lamuun ba léegi luñ mën a jàngate ci ayaat yooyu mooy suñu borom mu ngi ŋàññi kuy xoote loo xam ne nekkul ci yow dammu idaa'al kadib waaw mooy koo xam ne da ngay melo yoo xamante ne nekkul ci yow sama borom mu ngi dana sa loolu di ko ŋàññi di wax nga dugg jikkoy jullit di wax waxin joo xam ne képp ku la dégg na waa jàngi te boo witee def lu safaanoog loola nga génn ci biti melokaanu woo xam ne ku ne gis na yaa ngi te boo witee def lu safaanoog loola seen borom mu ngi ŋàññi loola ndax loolu dafa bokk ci jikkoy naafeq dafa bokk ci melo yi nga xamee naafeq loolu ci la bokk bokk na ci li ñu jàngati ci aayaat yi muy ndeka suuf lu koy defar mu ngi amee ci jëf lu baax waaw ndeka suuf lu koy defar mu ngi amee ci jëf lu baax waaye mu ngi amee ci topp yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bokk na ci lu yàq suuf muy mooy yàlla ak mooy yonent bi ak ñàkk a def lu baax loolu bokk na ci lu yàq suuf kon képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci ñu defar suuf ak foo mën di nekk quartier boo mën di nekk na nga fexe bokk ci ñuy def lu baax na nga fexe bokk ci ñu gëm yàlla na nga fexe bokk ci ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne bañ ngaa bokk ci ñu yàq suuf fii foo mën di nekk na nga fexe ba bul bokk ci ñuy def lu bon waaye na nga fexe ba bul bokk ci ñuy weddi yàlla na nga fexe ba bul bokk ci ñuy weddi njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetteel bi nga xam ne aayaat yi ñu koy jàngal mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci safaan maanaam ñi nga xam ne duñ def lu baax foo leen fekk seen lu baax seen lu bon loolu ñuy def dañ koy jéem a layam di ko wutal ay solution di wan na ñoom ñu ngi ci lu baax su ma la jël benn misaal waa ji nga xam dafay def benn émission nekk ci télévision bi wala mu nekk ci rajo bi wala sax ci télévision mu gën a fës nga da ngay bëggal nit ñi ba mu jaral la nga naati ba ci weeru koor ngir la ne da ngaa bëgg nit ñi kontaan ba pare na nga bugg ko wutal solution bugg ko layal ne diw sàngam woona ma ne man maa koy bëggal man maa koy wéttile
man maa koy kontaanloo kilifa sàngam woona ma nee na mu ngi may dëllu nee na man maa koy bégal nga jàpp la loolu ngay def di ko layal ci kilifa bu lay dëllu wala diw sàngam mi wax ne moom ngay wettile nga bu ko def loolu mu nekk lay ci jëf ji nga xam ne moom ngay def kon ñi nga xam ne def safaan ñaari foo leen fekk seen safaan ba ñu def dañ koy bëgg wutal lay benn ci mbooloo mi nga xam ne moo la wër nga bëgg a jël mbooloo mi mu nekk sa défendar boo xam ne moom ngay défendar di wane ne li ngay nekk bu fekkoon na lu bon la mbooloo mi duñ nga topp wala li nga nekk su fekkoon na lu bon la xalaat yi nga am da ko ci jëlee ci laa jëlee sumay oto ci laa jëlee sumay kër ci laa jëlee suma nangam loolu yëpp nekkul lay ci jëf ji ngay jëf di war na jëf ji ngay jëf ju baax na kon loolu jullit bu nekk war na ko bàyyi xel moo tax sama borom di wax ne ñi nga xam ne dañuy def safaan ba foo leen fekk la ñuy def dañ koy bëgg a wutal lay di ko layal bëgg wax ne ñoom lii ñuy def lu baax la bu nekk doon lu baax lii ñu ci jël di ko ci jëlee sama borom ne bokk na ci jikkoy naafeq wa ida laqoo bu fekkente na dajee nañ ñoom naafeq alladina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañu qaalu ñu daldi wax ñoom naafeq yi ne ñun de aman naa gëm nañ comme yéen nu ngeen gëmee waaye nag wa ida xalaw bu fekkente ne wét nañ ila shayatinihim jëm seeni njiit ya maanaam jëm seeni seytaane seeni njiit yi yàlla tekkee ko seytaane ndax sayatinu insa wal jinn ila shayatinihim jëm seeni seytaane ya bi maanaam seeni njiit ya qaalu ñu daldi wax ñoom naafeq yi ne inna naka ñun maakum yéen lañ àndat innama nahnu naka ñun kat mustahzi'uuna way sabote lañ ñun dañ doon yëjjat julli ñi di leen moke dañ leen sabote wala ñaari ayaat yi ñax moom ñaari baat sama borom jëfandikoo wa ida laqu ak wa ida xalaw kon lu ñu déggee ci ñaari baat yooyu muy muqaabala boobu dañu déggee ne maanaam ab jullit lépp looy def te bëggoo ko la ca fekk rek loolu dugul lu baax nit ki daal lépp looy def naan gaawal baa du sàng ma ñëw war ngaa seet sa bopp ci loolu ngay def ba xam lu baax wala du safaan bala wante gis nga ba nga xam ne ngëm yàlla moom wér nañ ne lu baax lañ lu baax la bay daje jullit ñi ñu ne wa ida laqu ñu jëfandikoo ko baatab laqu waaye buñ ne ba nga xam ne wét nañu seeni moroom ya ñu ne wa ida xallaw bu ñu wétee bu ñu fiixee ba ñu doo jullit ñi lan lañ wax qaalu amanna ñu njël lañ gëm moo tax boo xool ni ñuy waxee rek da ngay xam ne ñii lu ñu wax gëmuñ ko ndax dañoo jëfandikoo jumlatul fi'liya qaalu amanna ñu njël lañ gëm waaye ba nga xam ne wéetoon nañu seeni moroomi naafiq yi xool lu ñu wax qaalu inna maakum ñun yéen lañu ànd ak jëfandikoo jumlatul lismiya te xam nga ne jumlatul lismiya moo gën a dëgër jumlatul fi'liya ndax moom du tënku ci benn jamono du tënku ci luy ñëw du tënku ci lu passé du tënku ci lu teew moom day ne itlaaq moo tax bañ wéetoo seen moroomi naafiq ya ñu jëfandikoo jumlatul lismiya ne inna maakum ñun yéen lañ àndal bu ñu wéetoo jullit ñi bu ñu àndee jullit ña seen xel maa ngi ci yéen buñ toogee yéen seen xel maa ngi ci yéen waaye nag gis nga bañ toogee jullit ña ñu ne qaalu amanna kon ñoom kenn nañu ànd ak jullit ñi buñ toogee ak ñoom waaye nag bu ñuy génn ci jullit ñi rek seen xel mi moom nekkul si jullit ñi faratuñ leen ñu teg si ne innama nahnu mustahzi'un ñun dañoon sobata jullit ñu dong di leen sayte di leen yëjjët bugg la bëri seeni mbooloo waaye ñun faale wuñu leen gëmuñu leen su ko defee nag soo borom tontu yàlla ne allahu yàlla yastahzi'u dana mu fay seen ak soboote boo demee ci xurtu bi mun a yastahzi'u dana mu mbugal bigim ci ñoom waya muddum dana leen dolli fii tuxyaanin seen ak mbewte gi yaamahuuna mbir moom ñuy woy gëlëm waaw yaamahuuna mbir moom ñuy woy gëlëm yàlla mu ne waaw yéen da ngeen a wax ne bu ngeen da ngeen sobote jullit ñi
waaye yàlla moom allahu yastahzi'u gis nga yàlla nu mu andee jumla ci daf ko hubbee jumla ji ci kalimatul allah muy yàlla loolu nag tafkiim wa ta'zim mooy réyal mbir mi ak màggal ko jox ko doole jox ko benn force moo tax yàlla hubbee ko ci allahu ñaareel ba mu andi xabar ji muy jumlatul fi'liya muy yastahzi'u muy jumla fi'l mudaari loolu nag lu muy jëriñ mooy al istimraar wa tajaddud mooy yàlla moom mu ngi leen di soboote fii ci àdduna waaye mu ngi leen di soboote fee ci àllaaxira fii ba ilaa yawmil qiyaama yàlla leen di soboote bu ngeen toogee jullit ñi bu ngeen di lekk bu ngeen di naan bu ngeen di nelaw bu ngeen di sonn bu ngeen di noflaayu yéen ñëpp yàlla leen di soboote boo demee ci xurtu bi day wax ne yàlla nu mu leen di soboote yawmal qiyaama bu dee ba nga xam ne dugal na leen safara di leen lakk jullit ñaa ci biir xaaj na taxaw di leen xool gis safara si nu muy lakkee naafiq yi ci biir safara jullit ñi di leen xool ñu dem ba si ne yàlla wan leen bànneex bi nga xam ne moom la jullit ñi nekkee ci àjjana su ko defee ne yàlla hubbi leen bunti safara na leen kaay leen ngeen dugg àjjana ñu ne buñ dawa ba nga xam ne ñëw nañ ba war a dugg buntu àjjana rek yàlla fermé xaat buntu bi ba su ko defee nag buntu bi ñu hubaat ko ñu fermé xaat ko naa leen daw leen ngeen delluwaat bi safara qiila irji'uu waraakum faltamisuu nuuraa waaw fa duriba baynahum bisuur su ko defee nag ñu ne loolu mooy soboote gi nga xam ne moom leen yàlla di sobootee fee ci yawmal qiyaamati moo tax sama borom ne allahu yastahzi'u bihim yàlla moom mu ngi leen di soboote def ko muy jumlatul fi'liya tey tamit jumlati istifnaar la moo tax yàlla waxu ne wallaahu indi waaw ndax innamaa nahnu mustahzi'uuna loolu waxi naafiq yi la allahu yastahzi'u nag kooku waxi sunu borom la moo tax ñaari wax seen xaj waaye dugul benn ndax yàlla moom ba muy wax waxam ni dafa am fu mu ko aj dafa ne allahu yastahzi'u kan bihim waaye naafiq yi ñoom daf ne innamaa nahnu mustahzi'uuna seen waxi xamul xaj waay sama borom nag jël wax ji ak ci ñoom ne allahu yastahzi'u bihim ñaareel ba mooy wa yamudduhum fii tughyaanihim ya'mahuun kon ñoom yàlla jox na leen ñaari résultat leen yàlla jox ci benn wax ji nga xam ne moom lañ wax su ko defee nag sama borom ne allah suñu borom yàlla yastahzi'u dana mu soboote bihim ci ñoom wala yastahzi'u dana mu fay seen ak soboote wala yastahzi'u dana mu mbugal leen bihim ci ñoom wa yamudduhum mu dolli leen fii tughyaanihim seen ak mbewte gi ya'mahuuna mbir moom ñu way jëlam kon aya boobu ci li nga xam ne moom la ñu suñu borom wax ci li nga xam ne mooy jikkoy naafiq su ko defee suñu borom ne ulaayika gaa ñi nga xam ne ñoo am melakaan wii alladina mooy ña nga xam ne ishtaraw weccee nañ adlalata sànkute te mooy kéeféer bil hudaa ci njub te mooy imaan waaye nag famaa rabbi'at tonhum tijaaratum seen yaxantu ga taw maa kaanoon nekkuñ muhtadiina di woy jub nañ xool aya boobu ñi nga xam ne noonu suñu borom waxee suñu borom dafa wax ne ñii nga xam ne ñoo xam ne melakaan yii ñu doon jàngale te mooy naafiq yi ñoom de ñooy ñi nga xam ne lu ñu amee woon seen loxo mooy njub mooy al imaana billaahi gëm yàlla moom lañ téye woon seen loxo ñu dem na jël gëm yàlla gi jëndee ko ak réer gi nga su loxo al arabiya baa gi lim dugg loolu nga téye woon sa loxo la nga xam ne baa nga duggul ca loolu mooy li nga xam ne téye woon sa loxo te fii na baa gi fu mu dugg mooy bil huda kon ñoom njub lañ téye woon seen loxo jël ko jaay ko weccee ko ak réer muy ak kéeféer mbokk yi buñ xoolee jaaykat bi kuy jaay ak kuy jënd ñetti mbir moo taxaw seen kanam wala ñeenti mbir moo taxaw seen kanam kiy jaay lim téye mooy marchandise kay jënd lam téye mooy njëg gi kay jënd lim téye mooy njëg kiy jënd lan lay joxe
mooy njëggal lay jox kay jaay lan lay joxe marchandise bi lay jox kay jënd kii jaay nag njaayam objectif bi tax muy jaay mooy mu am ci bénéfice mu tonn ko ci njaay bi benn nga jëndee téeméer jaayee téeméer ak juróom fukk kon xam nga bénéfice ndax am nga bénéfice juróom fukk wala benn nga jëndee téeméer jaay ba sonn mën a ko jaayee téeméer ak juróom fukk nga far jaayee la nga jëndee woon mooy nga jaayaa téeméer kon da ngay gis ne gañe xoo waaye perte xoo ndax téeméer nga jëndee woon mënoo ci am bénéfice nga dem far delloo ko ci nday ja téeméer ba nga jëndee woon nga jaayaa téeméer wala boobu nga perte téeméer nga jaaye woon jaay nga ba sonn mu far lambu nga far jël téeméer ba perte juróom fukk jaayee juróom fukk ñu xool aaya bi nag ndax naa fekki ñoom bañ téye njub guñ téye seen loxo ñu jël ko jëndee ko ak kéeféer ndax am nañ ci bénéfice soo borom na déedéet ñoom kat ci misaal téeméer lañ jëndee woon waaye jaayewul juróom fukk moo tax famaa rabihat tijaaratuhum naka mi tamit bañ jëndee téeméer jotuñ seeni capital mooy wa maa kaanu muhtadiin kon ñoom téeméer lañ jëndee far perte juróom fukk jaayee juróom fukk su ko defee nag gis nga seeni borom mu ngi jël famaa rabihat jël tijaaratu mu nekk di faaya bi kooku majaas la famaa rabihu fii tijaaratihim loolu lañ doon xaar waaye suñu borom ne famaa rabihat tonhum tijaaratuhum seen yaxantuma commerce bi dugut mooy tonhu waaye kii commerce mooy tonhu ca la muy commerce moo la suñu borom ne ulaayika gaa ñi nga xam ne ñoo xam ne melekaan yii alladina mooy ñi nga xam ne ishtarawu weccee nañ adolaalata sànkute mooy jël nañ kéeféer gañ xame xoon bil hudaa ci njub te mooy al imaanu billah soo borom ne waaye nag famaa rabihat tonhut tijaaratum seen yaxantuga te wamaa kaanoon nekkuñ muhtadina di way jub mooy xamuñ sax seen capital ba far nañ perte kon lu ñu jànge ci ayaat yooyu mooy suñu borom mu ngi danoo seen nafiq yi seen nafiq yaa gii ñu nekk di leen wax ne amul benn njëriñ ndax mënu leen a jëriñ dara ci àdduna wante mënu leen a jëriñ dara ci àllaaxira mu ngi moytandikuloo nit ki di doxalinu nafiq mooy boo dajee kii mel nii boo dajee kee mel nii nga xam ne yow da ngay nekk zul wacc xay ni borom ñaari xar kanam ngay doon tay nga mel nii suba nga mel nii tay nga weex suba nga xonq nga xam ne kenn xamul rek fu mu lay classé yow yónni salaa salaam wax na ci benn hadis ne ki gën a suufe ci yéen mooy borom ñaari xar kanam koo xam ne tey mu mel ni suba mu mel nii yonent bi nee na kii mooy ki nga xam ne moo gën a suufe ci li yàlla bind ba léegi aaya bi dañ ci déggee ne naka seytaane dafa am lu ñu tudde shayatinul insi ak lu ñu tudde shayatinul jinni mooy nit koo xam ne seytaane ngay doon ak comme jinne ni mu nekkee seytaane te nit koo xam ne dañ naan la yow da ngay jëf-jëfi seytaane waaye dugg jëmmi nit ki mooy nekk seytaane waaye day def jëfi-jëf joo xam ne jëfi seytaane la te mooy ngay woo nit ñi di leen yóbbu ci lépp loo xam ne ak mooy yàlla la wala ngay woo nit ñi di leen génnee ci ngëm yàlla di leen yóbbu ci weddi yàlla bépp nit koo xam ne amee nga melokaan yi na nga xam ne jikko seytaane nga amee bépp nit koo xam ne yaa ngi woo nit ñi di leen génnee ci imaan di leen yóbbu ci weddi yàlla jikko seytaane nga amee képp koy woo nit ñi di leen yóbbu ci am fo na nga xam ne jikko seytaane nga amee